daje ci ubbi kii nga xam ni ubbi ngeen ko safar ji waa ñu ngi jiital waa Safinatul Amaan bu Looyeen ak waa Fulkul Masxoon ak Majmuun Nuurayni ak Makaarimul Axlaaq nee na daal liggéey bi réy na lool yaakaaru na lool weer wi tedd na lool xaside yi ngeen indi jàng ko ñàngin wi di yéem na ko lool ci neexaay gi ak wiiraay nee ni mi ngi seen numéro bi yëpp ñu àndandoo ko ba liggéey bi yegg coleet insha allahu suba yi fas nañu yéene defe ko nii alxamis yi fas nañu yéene def ko boutique Mame Sara Fall ca Touba bu samedi ba dimanche ba it insha allah fas nañu yéene dellusiwaat kon nag nee na jëf moom bu ma tee wax day néew kon nag ñëpp maase xaalal tas bokk di sant sëriñ ni ñaar màggal bu neex nee na ku ne loo si yóbbu nag nee na jëpp ko lool nag